asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sénégal moo ma yóbbante mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen te di ñaan yàlla mbas bii di Covid-19 yàlla jële ko Sénégal jële ko ci àdduna bi yépp. tey nag vidéo bi may defaat encore du doy di wax ci li nga xam ne mooy feebar bi di Covid-19 di coronavirus. ma bëgg ñun sénégalais yi ñu conscient bu baax a baax ci danger bi nga xamante ne moom la ñu Covid-19 bi mën a jural ak loraange bi nga xam ne mën nañu ko indil selon ni muy progresser ak ni muy gagner terrain ci fi nga xam ne mooy sunu réew di Sénégal. ma bëgg sénégalais bu nekk mu conscient ci importance bi nga xam ne moom la sénégalais bu nekk war a jóg war a sensibiliser population bi pour ñu moytu li nga xam ne mooy Covid-19 bi coronavirus bi. parce que nag mu ngi rey te ñu bari ñu ngi koy am. donc li may bëgg a xamal sénégalais yi mooy àdduna yépp munuñ àndandoo fen. àdduna yépp munuñ àndandoo fen. ñun ñépp ñoo gëm yàlla. ñun ñépp ñoo xam ne lépp lu am yàlla moo ko dogal. waaye nag lii di Covid-19 yàlla jox nañu sunu ay matuwaay. gannaaw ba mu tàmbalee les chefs d'État dañu génn ne nous sommes en guerre. déggatoo kenn ku wax ne nous sommes en guerre kon parce que ñu ngi ci biir guerre bi ñëpp xam nañ ñu ngi ci guerre bi. ñun nag amuñ arme amuñ dara loo xam ne war na mën a tax ñu faire face ak lii nga xam ne tey moom lañ jàkkaarloo. lenn rek lañ am mooy nu ñuy def ba mucc ci te nu ñuy def ba mucc ci kat je pense que yàlla ci yërmandeem xamal nañu ko won nañu ko. kon kenn ku nekk ci ñun comme nu ma koy waxee na jël ay responsabilités bu dul dara sax ñi nga xam ne mooy les personnels soignants les infirmiers les infirmières les aides-soignants les médecins ñu yërëm leen nañu yërëm vraiment sunu mbokk yooyu nga xam ne nelawatuñ guddi nelawatuñ bëccëg sonn nañ mbir mi déborde na leen te am na si ñoo xam ne feebar bi mu ngi leen di laal am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan vraiment ñu yërëm leen. bu fekkee ne buñ demee ba sunu personnel soignant bi amatuñ ci ñoom confiance man dama naan Sénégal fan lañ jëm. gars yi ñii nga xam ne ñooy def ay vidéo di def ay audio di décourager loo nit ñi di leen di tayalloo ci jël seeni disposition pour mucc ci Covid-19 bi ñu ngi leen di ñaan ñu arrêté loolu ngir yàlla. yéen ñi nga xam ne yéenay déglu audio yooyu di seetaan vidéo yooyu bu fekkee ñi koy def nekkuñ ay nit yéen ngeen bañ a nekk ay dof yu ñuy nax. ngeen conscient bu baax a baax xam ne ñépp mënuñ àndandoo fen. ku nekk am nga loo gëm ku nekk am nga ci loo nekk. bu dee sëriñ si gis ngeen ne sëriñ si yépp ñu ngi takk masque. takk bi ñuy takk masque nekkul ñàkk xam-xam nekkul gëmadi yàlla nekkul ñàkk xam li xew ci àdduna bi. dañu xam li nga xam ne moo leen di muccal te yàlla loolu la leen digal ñu jéem a uttu seen bopp uttu seen bakkan ba keroog yàlla di ko jëlal boppam. moo tax sëriñ boo fi gis ku fi génn kilifa diine fu mu mën a nekk mu ngi takk maskam mu ngi jël ay précaution xool nu muy recevoir ay taalibeem. tey wàllu yàlla yi nga xam ne ñoom ngeen yaakaar tey bu leen fi mbas mi fekkoon dañuy takk ay masque parce que mbas bu ñëwee amul yonent amul wàllu yu amul situation amul citoyen ordinaire du fi bàyyi kenn li say muccal mooy nga jël say disposition. gars yi encore une fois nañu jël suñuy disposition bu fekkee ne bëgguñu yegg si ñu ñuy ñaq. xam nga nit on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire bëgg dara ba pare di def li nga xam ne moo la koy teree am. ñu ngi xeex kenn duñu ñaq yi lee ci nekk ñun xam nañ nu ñuy def ba ñaq yooyu duñ ci yegg kon nañ ci jiitu. nañ ci jiitu xam nañ ni ñuy def ba kenn bum ñu confiné kon nañ ci jiitu. yéen transporteurs yi xeex bi da ngeen ci war a bokk sensibilisation bi da ngeen ci war a bokk ndax war ngeen génn wax balaa ñuy taxawal li nga xam ne mooy dem beeg dikk bi.
yéen ñi nga xam ne yéenay niti diine yi yéenay def ay vidéo yéenay xutba ci jumaa yi yéenay dem ci télé yi di wax ne jumaa yi waruñ leen tëj jumaa yi dañoo war a tijji dañoo war a def li dañoo war a wax def li tey war ngeen bokk ci sensibilisation boobu nga xam ne duñ yegg ci ñuy tëj suñuy jumaa wala ñuy tere ñu jaamu yàlla niñ ko bëggee woon. yow mi nga xam ne yow yaay bañ ku la pikiir jógal nga bokk ci sensibilisation boobu pour nga xam ne doo yegg foo xam ne dinañ la pikiir. yow mi nga xamante ne yow yaay bañ ñu defal la couvre-feu jógal nga bokk ci sensibilisation boobu parce que feebar bi buñ yegg foo xamante ne dinañ ñu defal couvre-feu wala ñu ñuy confiner dafa am foo xam ne buñ fa tolloo ñun population bi ñun sénégalais yi ñun ñii population lambda buñ jëlul suñuy disposition jëlul suñuy responsabilité bu boobaa état moo koy jël te duñ ci mun dara gars yi nañu conscient nit nag su bëggee dara day def loo xamante ne day wane ne bëgg na li muy wut ñun nag li ñu bëgg mooy jàmm mooy feebar bi jógee Sénégal mooy kenn bum ñu ñàq du lu ñun ñëpp loolu lañ bëgg kon li nga xam ne moo ñuy teree yegg foofu nañ ci nekk. ñaar dafa am ci àdduna nit bëgg dara di ko sàkku def ci fulaak fayda di ko fuglu te du ko am lu jafee ngi noonu waaye jafe na tamit nit bëggul dara sàkku ko ba pare am ko te nag ñàkk bëgg dara rek mooy ñàkk koo sàkku te ñàkk koo sàkku rek mooy ñàkk a nekk ci li nga xam ne moo la koy may. Sénégal nañu conscient nañu yërëm sunu infirmier yi nañu yërëm sunu aide-soignant yi nañu yërëm le personnel de santé sonn nañ gars yi nañu conscient. am na ay audio yuy circuler di tiital nit ñi di yóbbu fit nit ñi fii luñ fiy tiit ak luñ fiy ragal amu fi am na wax yoo xam ne ki koy wax bu dofee sax nopp yi koy dégg ñoo wér-wér audio bii wax naan dañ fi toog fukki fan yoo xam ne courant du am connexion du am dara du am ñi publier audio yooyu ngir yàlla nañ ñu dimbale. wax ji boo ko dégloo sax nga xam ne wax ji yanuwul maanaam kiy wax ji sax boo ko dégloo nga xam ne kii ab dof la buy wax xamul sax li géej gi di riir. àdduna bi ak fi mu toll tey ak installation yi ak nit ñi enjeu économique bi nga xam ne moom moo am ak li nga xam ne moo téye lépp mun nañu dañ toog fukki fan yoo xam ne dañuy tëj ci kër yi mel ni comme si nit ñi bu ñu leen di tëj ci kër yi dañ leen di yeew. gars yi dafa am yoo xamante ne nit bu ko waxee muy waxi dof sax yow mi koy dégg yaa war a nekk nit sax ba bu ko partagé. gars yi encore une fois nañu jël suñuy matuwaay feebar bi am na de te existe na fu mu jógee nuñ ko créé ñun loolu itteeluñu ñun suñu ko xamoon it munuñ ci dara ñun li ñu mën mooy jéem a fexe ba mucc ci feebar bi xool li nga xam ne moo ñu ciy muccal ci Sénégal ñu nekk ci. gars yi maa ngi ñaan kilifa diine yi jóg leen ngeen bokk ci sensibilisation bi les hommes politiques jóg leen ngeen bokk ci sensibilisation bi comme campagne bu amoon ni ngeen di def pour nit ñi voter leen di wane ne da ngeen bëgg Sénégal il est temps tey les activistes ak kum mën a doon ngeen jóg bokk ci sensibilisation bi pour que sénégalais yi mucc ci li nga xamante ne moom mooy Covid-19 parce que mu ngi nar a ëpp loxo te bu ñu ëppee loxo du baax. képp ku bëgg Sénégal tey war nga jóg war a sensibiliser nit ñi ñu conscient ci li nga xam ne moom mooy Covid-19 bi ñu respecter les gestes barrières respecter mesures yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe te ñu ku nekk ci sa bopp war ko appliquer. waaw fi mu nekk nii nag tey Sénégal moo soxla Sénégal moo am problème ñépp di ko taxaw di ko seetaan kenn waxalu ko kenn yuuxalu ko ku nekk yaa ngi nekk ci li nga nekk te tey bu fekkoon élection lañ jëm kenn dootul dégg dañ ñuy reeg ay tëgg ki sabar tentamar heure bu nekk. ana ngeen sëriñ si ana ngeen les leaders politiques ana ngeen les activistes ana ngeen yéen chauffeurs yi ana ngeen yéen imam yi ku nekk am na looy kaas te doon ko kaas ci Covid-19 lu la naqari ñu xañoon la ko tey bu ñu bëggee yegg foofu kenn ku nekk ci yéen génn wàllu ba mu nekk mu wax ak ñamuy waxal ñu respecter les gestes barrières su ko defee lii di Covid-19 bi yàlla mën ñoo dimbale ñu jëlee ko Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp wax ji nag lu ci jub ngeen xam ne yàlla la lu ci dëng nag ngeen xam ne jaamu yàlla bu xeebu bii bëgg Sénégal doon leen laayee biir bëgg ngeen conscient tuuti xam ne àdduna ñëpp mënuñ àndandoo fenn
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.